magi Anta Njaay pharmacien bi surtout la mino gi Awa Njaay la me ma Awa Silay samam hafizatul alquran Alaaji Basiru Njaay Mbay Anta mooy sa baay leti joosi ñi ren leti jukli njiglaan sare njaajar njaay waa Ndar gi seen doomu ngi ñaanal leen ko yaa di mbokk Maam Abdul Aziz di mbokk borom Tuuba Fatoumata Nguy sa maam lañu dénkoon sa xewar Fatma mu am ca Seynaba Amadou Yela Adja Faye sa maam dugu wagan séeréer bi dul sàmmi te bu mere ñibbisin su duumatu faal sama mag ya teel a réer Ajaratu Sooda Faal mi ñu dénkoon Maître Nicolas Mbay notaire bu mag bi ci Ndakaaru mooy sa yaay doomi Diana Faal Basiru Faal mooy sa maam mbokki Medun Faal bul miraak almaami gël jolof bi ni billaay tey ma kañ la tey ma dem Jolof seeti man sama waay yinde waa Jolof seen doom a ngi nii Awa Basiru Njaay Mbay Anta moom mooy sa baay mi bokk ak baay Maguette Njaay Moustapha Njaay mi bokk ak Maxtar Njaay ak Muntaga Njaay Mbay Anta Ndey Njaay Fay de mooy seen caato Njaay Mbay Anta kon de waa Jolof seen doom a ngi nii yéen de waa Jolof sigil ngeen Sénégal Maguette Njaay jura dama jëw yaayu Amadou Diop mu jura jaanu li Diop sunu yaay ji dellu jur El Hadji Omar jaw Awa Njaay magi Anta Njaay pharmacien bi magi Safi Njaay ma ca Washington Awa Penda Mbaba la ñuy jooy tuma beegul sama jotee la riir la li yooy Sooda Faal moom mooy sa yaay te nee na mi ngi lay ñaanal doomu ndeyu Ngoone Juuf Ajaratu Polil Faal mooy sa maam yaayu Kader Faal yaayu Sooda bu xefalu Ndar bi borom maami dameel yi Awa Njaayoo kenn gënu la Aja Kine Cuun Seydi Maamay jigéenu Bachir Beek Manel Faal sangu Seyna bu Jaay Soxna Abdul Sow